ci benn dëkk bu ñuy wax Taafu amoon na benn xew-xew bu yéeme bu fa amoon ci diggante ñaari xarit yu daan ànd muy Samba ak Galaay. Samba ak Galaay ñaari xarit yu daan ànd depuis ñu nekkee xale waaye nekk xale yoo xam ne xale yu muus lañ xale yu yaru lañ xale yu nangoo jàng lañ waaye ay xale yu déggal seen waajur lañ. taxoon na nag te dëkk boobu parents yëpp dañoo amoon yéene am doom yu mel ni ñaar ñooñu parent bu nekk xemeem na am doom yu mel ni Galaay wala Samba ndax ñoom ay xale yu yaru lañ waaye xale yu nangoo jàng. ci seen ànd boobu nag dañ daan ànd di foowi di ànd di jàng di ñibbi seen kër. amoon na benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aysata moom xaritu Samba la woon Aysata boobu dafa déggoo woon ak Samba mën naa ne moom rek la Samba amoon ci xarit bu jigéen bu ñu nekk xale waaye miineel gu ñu miineel ñoom ñaar te fekk moom Samba Galaay xaritam la taxoon na ñoom ñett ñu mujj di ànd nekk ay xarit yu ànd. Samba ak Galaay ak Aysata ànd boobu nag nekk ànd jàppalante ànd dimbalante waaye nag lii dal xale yi di leen dal léeg-léeg ñu coow léeg-léeg ñu meroo waaye léeg-léeg ñu àndaat di fo comme yeneen xale yi. ñaari xale yooyu muy Samba ak Galaay seen ànd boobu demoon na ba boole seeni parents ñu ànd maanaam seen ay wajur dañoo mujj di ànd ndax diggante ñaari xale yi dañoo am kóllëre te loolu dañ koy baaxoo gis ay xale yu déggoo di ànd day dem ba seeni parents dañu mujj déggoo seen biir donte ay dëkkandoor lañ mujj na kóllëre am seen diggante dem ba kóllëre gi mujj nuru ak mbokk ndax dañuy dem lante di dikkalante te loolu yëpp moo ngi soqalikoo ci ànd bi ñaari xale yi ànd. ñoom ñaar daan nañ tàmm lu bari di toog jotaay di waxtaan waaye waxtaan bi ànd ak ay léeb ak di nettali ay histoire yu yàgg taxoon ne ku ne ci ñoom ñaar di nettali moroomam loo xam ne papaam wala yaayam wala maamam nettali woon na ko ci histoire taxoon na ñoom ñaar ñu nekk ay xale yu teel a yeewu noonu nag la Samba ak Galaay ak Aysata seen jigéen daal di màgg nekk ay waxambaane. dëkk boobu di Taafu seen aada mooy ay sàmmkat lañ maanaam dañuy sàmm taxoon nag Galaay ak Samba bi ñu màggee seen métier mooy dañuy sàmm ay jur. léegi ku nekk ñoom ñaar màgg nga nekk nga muskalaf nekk waxambaane am lu toll ñaar fukki at ak juróom Samba moo magee Galaay benn at ndax moom ñaar fukki at ak juróom benn la am waaye ki nga xam ne mooy Galaay moom ñaar fukki at ak juróom la am. xale bii di Aysata moom moo leen gën a féete ndaw ndax moom fukki at ak juróom benn la am. bi ñu màggee nag ak jikko yu rafet yi ñu làmboo woon day am ay jikko yu feeñ ci ñoom mooy li ñuy wax sikk ci doomu aadama ndax nit ku ne am nga sikk bu la yàlla moo ñaane. Samba ak Galaay seen sikk ñoom ñaar dafa wuute ndax ki nga xam ne mooy Samba moom lu mu bëgg rek daf ci dem ba jeex te itam nit la koo xam ne bariwul lu muy nëbb ci ay mbiram lu bari loo xam ne dafa nekk ci moom wala mu naqari ko daf koy wax. ki nga xam ne nag mooy Galaay mën naa bëgg dara wala dara naqari ko waaye du ko wax daf koy téye ci xolam di ko doxee ci loo xam ne bëggul kenn yëg ko loolu nag jural na moom Galaay mu am jafe-jafe ci xolam taxoon muy am xol bu naqari loolu dem ba indil ko xol bu bon kañaan ak xol bu bon di nekk ci biir xolam loolu nekkoon na seen défaut ñoom ñaar maanaam seen sikk. waaye Samba mujj na xaritoom ak Aysata mujj soppaliku nekk mbëggeel Samba di bëggante ak Aysata ndax mii na yàgg gu dox seen diggante dem ba seeni waajur yëg ko yëg seen bëggante ak seen ànd bu yàgg ci kaw kóllëre ngor a commencé dox seen diggante. Samba Galaay xaritam la du ko nëbbu dara fépp fu mu toll ci digganteem ak Aysata wala seen ngoro dañuy toog ñoom ñett di ko waxtaanee waaye ànd ak loolu yëpp nag daka Galaay moom itam moo gën a bëgg Aysata foofu ci Samba waaye mosu ko ñemee génn ci gémmiñam moom Aysata am nañ ay yoon yu bari dañuy wét war a waxtaan waaye Galaay su demee ba bëgg a wax ci loolu rek day mel ni fii tam du ko may waaye bu gisee Samba di ànd ak Aysata ñuy fo di ree di feeñal mbëggeel ci seen kanam loolu dafay métti xolu Galaay loolu rek mooy naqar ak kañaan gi nga xam ne mu ngi koy gis ci digganteem ak xaritam loolu rek mooy naqar ak kañaan gi nga xam ne mu ngi koy gis ci diggante xaritam bi nga xam ne depuis xale ba léegi ñoo ngi ànd muy Samba. Galaay commencé am fiiraange bu rëy ak naqar ci xaritam bi nga xam ne mooy Samba ngir Aysata mi nga xam ne bëgg na ko. ñoom ñaari xarit yooyu nag ak seen jigéen bi wéy di ànd bu rafet comme ni ko nit ñi baaxoo gisee ci seeni bët. Samba ak Galaay di ànd di sàmmi comme ni ñu daan àndee bi ñu nekkee xale di jàngi di fowe bi ñu màggee nag ñoo ànd ñoom ñaar di sàmmi ku ne jiital say nag ak say xar di ko sàmm ndax loolu moo nekkoon seen métier. ci kaw loolu ñuy waxtaan Samba di génne li nekk ci xelam ak xolam di ko séddoog xaritam di ko ci waxtaanal naan ko nii ak nii laa bëgg a defee nii ak nii laa bëgg a waxee waaye ki nga xam ne mooy Galaay moom daf koy tontu fi nga xam ne fa la xelam toll waaye li nga xam ne nag mooy gis-gisam moom lu ci bari daf koy nëbb ndax nit la koo xam ne du feeñal ay mbiram dafay nëbb lu bari
ndax yàlla moo ko bindee jikko boobu. noonu lañu wéyee di ànd ñoom ñaar waaye diggante Aysata ak Samba di gën a yokku ngoro gi di gën a avancé dem ba nga xam ne nag alxayra war naa dox seen diggante maanaam waxtaan nañ waajur yi waxtaan nañ ba déggoo ngir ñu war a jàpp bis buñ koy fasal soxna mooy Samba ak Aysata. Galaay nag ne loolu moom du ko dégg mukk du ko fekkee di tëju néegam di jooy di am naqarlu jël loxoom bi di ko dóor ci miir bi am naqar xol boo xam ne daf koy feeñal ci doxalinam waaye loolu moom rek moo koy dund kenn du ko xam ndax bëggul kenn xam di ne ci moom waaye moo ngi am lu ko naqari. dem na ba benn jamono laata sëy bi di am di waxtaan ak xaritam di am ay kàddu yu ñàkk teggin gi muy waxee ak moom waaye xarit bi dafay jàpp ne xëy na ay mbiram moo mel noonu ndax yàgg nañ ñoom ñaar xamante nañ waaye fekk dafa am lu ci xolam te mënu koo génne. léeg-léeg itam muy wax ak Aysata di ko ree di ko siiñ kanamam gi di am mandarga yu muy wane waaye Aysata du comprendre day jàpp rek ne yàlla moo ko bindee noonu et puis tamit digganteem ak Samba moo waral loolu ndax Aysata xam na bu baax ne Galaay xaritu Samba la waaye moom xaritu Samba la moom Aysata nga xam ne Aysata ci Samba la gën a féetewoo xaritam ka Galaay donte ñoom ñett ñoo baaxoo di ànd bi ñu nekk xale waaye diggante boobu nag compliqué am ci suuf lool waaye lu leer am ci kaw ndax kilifa yi ak mag ñi ñoom jàpp nañ ne ñaar ñi dañuy ànd dañuy bëggante tax na nag ñu jàpp bis boo xam ne ci lañ leen war a maye ñoom ñaar bis boobu nag bi mu jotee ñu defal leen sëyu aada ak cosaan comme ni ko waa dëkk boobu di taafu baaxee defee defal leen sëy bu xumb boo xam ne mën naa ne benn la ci dëkk bi ànd ak loolu yëpp Galaay moo ngi ànd ak ñoom di célébrer di wane bànneex ci kaw waaye xolam di lekku ci naqar ak métit xol bi moo ngi lekku bët yi moo ngi xonq cur ndax naqar ak métit waaye loolu yëpp du ko feeñal mu ngi ànd ak ñoom di leen gunge ci li nga xam ne mooy bànneex ak mbégte bi nga xam ne ñoo ngi koy dund ci bisu mariage bi mariage bi jàllee nag ba ki nga xam ne mooy Samba ñu jébbal ko soxnaam bi di Aysata mu ñëw këram foofa nag la jafe-jafe yi commencé am ndax ki nga xam ne mooy Galaay dafa jékki-jékki kenn gisatu ko mu lëlu nangootu la ñëw ci Samba nangootu la ñëw ci Aysata ba ñoom ñaar sax dañuy waxtaan ne waaw Galaay lan moo xew ba fan yi gisatuñu ko ñoom sax kenn ci ñoom xalaatul woon mbir moomu waaye mbir la moo xam ne rek jaaxal na leen bi demee ab diir nag Samba daal di yëkkati tànkam dem kër Galaay fekk mu feebar ñu ko fekkee mu tëdd mu ne ko damaa feebar mu ne ko waaw ana bànneex bi ñu am nii ñu am ko ba noppi ngay feebar daal di koy tooñ ñu ko jugal kenn du am séet ba pare di feebar foofu mu forcé wax ak moom waaye Galaay mel ni ko mer daal di koy jàndi ba jàppante ak coow commencé am seen diggante Samba daal di dem bu mu demee nag Galaay jug toog ndeke moom dara méttiwu ko waaye naqar bi moo ko jàpp ay parents sax dañ naan ko waaye Galaay lan moo xew sa xarit di takk soxna ba noppi nga am comportement bii waaye dafa leen di tontu bu ñàkk sax ndax li ne ci moom commencé na di génn Samba nag Galaay nag daal di dem ba ci àll bu xonq ba mu toog waxtaan ak xelam seytaane nag daal di koy dugg daal di koy mën ne ko stratégie bi nga jël baaxul moom seytaane ne ko li nga xam ne moom nga war a def mooy da ngay fexe nga wane naqar nga wane mbégte bi nga xam ne moom nga daan wane mbégte bi nga tàmm di wane da nga continuer di ko wane sa xarit nga fexe ba ànd ak moom foo xam ne kenn du leen gis nga daal di koy rey foofu nag Galaay xolam commencé sedd xelam commencé woyof mu ne noonu laa war a def sama xarit dama ko war a yëbbu ci àll bu xonq ba daal di koy rey mën a noppalu su boobaa dinaa mën a am occasion sax doon soxnaam ñoom ñaar nag bi seen sëy demee ñaari weer ki nga xam ne mooy Aysata daal di jël ëmb ci borom këram bi nga xam ne mooy Samba benn bis Samba ak Galaay ànd di sàmmi ci àll bi comme ni ñu ko baaxoo defee waaye Galaay fexe na ba jaarale Samba benn yoon boo xam ne baaxuñ di fa jaar waaye bi ñu nekkee xale dañ fa daan toog di waxtaan yoon boobu nag lañ jaar ba àgg ci benn garab boo xam ne garabu Dakar la foofu nag ñoom ñaar dañ fa daan toog lu bari di waxtaan bi ñu fa àggee ba Samba daal di jug wane ginnaaw jonkoon commencé saw di tuur ndox foofu nag Galaay daal di koy bette ginnaaw daal di sàcc jaasi yi nga xam ne Samba moo ko moom jaasi Samba la il est que mu jël jaasiyam waaye jaasi Samba la jël daal di koy cor bopp bi daal di koy rey bi mu ko reyee nag jaasi yi takk deret foofu yëpp takk deret Samba commencé di wéqu ba sedd waaye laataa muy sedd dafa ne ko sama xarit yow yaa may def nii danañ dajee man ak yow bi mu ko waxee loolu nag ki nga xam ne mooy Galaay moom daal di tiit am naqar am déception ci li nga xam ne def na ko ndax def na jëf ju ñaaw waaye nag bi mu xalaatee ki nga xam ne mooy Aysata dara dootu ko naqareeti ndax comme rey na Samba rek xelam dal na mu daal di jël jaasi yi nga xam ne dafa takk deret di jaasi xaritam daal di sumb mbubb mi nga xam ne mooy mbubbu Samba daal di ci lëmas jaasi ji daal di gas ci ron Dakar gi ba mu xóot mu daal di suul Samba suul li nga xam ne mooy jaasi yi ci noonu mu daal di dàq jur gi nga xam ne mooy juru Samba ñu daal di dem réer ci àll bi mu daal di jiital juram mu daal di jiital ay juram ay nagam ak ay xaram jëmali këram
bi ñu toogee ba jant bi so heure bi nga xam ne sàmmkat yi dañ daan wàcc, ki nga xam ne mooy Aysata taxaw na ci buntu kër gi di séntu borom këram bi di Sàmba, waaye mel na ni toog na ba timis jot te gisu ko. mu jaaxle noonu mu daal di jël yoonu àll bi. sàmmkat bu mu dajal laaj ko mu ne gisuma ko. am na ñu ne ci suba séen nañ ko, am ñu ne ñun gisuñu ko. Aysata ba mu jaaxlee nag dafa delluwaat këram ba guddi jot mu wax ko ay parents, mu wax ko ay waajuram. ay waajuram daal di sol seen dàll dem kër Galaay laajte ko. bi ñu demee Galaay moom itam daal ne gisu ko, waaye mel ni ku jaaxle moom Galaay ci réer bi nga xam ne xaritam bi réer na ko, ci li nga xam ne wan na ko ay parents am. noonu nag moom Galaay daal di ànd ak ñoom di wër ki nga xam ne mooy Sàmba. wër nañ ko diiru ñetti fan yoo xam ne jabaram bu tëddee guddi du nelaw, ànd ak naqar, ànd ak jooy yu métti, commencé di caalit naan sama borom kër bi dem na, mbaa reyuñ ko ci àll bi nangam commencé xelam di ñaaw. waaye nag kenn ci ñoom xalaatul ki nga xam ne mooy Galaay moom itam di ànd ak Aysata di ko defal, di jooy ànd ak moom, di naqarlu ànd ak moom, waaye coono bi yépp mu gàlloo ko. dem nañ jël ñeenti fan ba juróomi fan ba juróom-benn fan ba juróom-ñaari fan ci aaday dëkk bi. bu nit ki réeree juróom-ñaari fan gisuñu ko dañuy gëm ne kon faatu na. noonu nag ñu daal di saraxal ki nga xam ne mooy Sàmba ndax jàpp nañ ne faatu na. sarax bi lépp nag xaritam bi nga xam ne mooy Galaay moo ko gàlloo ci ndoddam, indi ay gàttam daal di fexe ba wër ay juróom ba gisaat ko, indi ko ci soxnaam, fexe ba taxawu njaboot gi. li nga xam ne bu fi Sàmba nekkoon da koy def yépp mu continuer di ko def. waaye ànd ak loolu yépp nag kenn xamul li nga xam ne xew na. bi xew-xew boobu demee ab diir nag ba Aysata am doom, Galaay nag xelam ak xolam yépp mooy mu ñëw donn Aysata ndax loolu mooy li mu bëggoon. waaye foofu nag mu mel ni jafe-jafe am na fa, ndax ñoom seen aada mooy bu nit faatoo dañuy jël rakkam may ko. ndax Sàmba amoon na rakk bu góor boo xam ne bi muy nekk xale dañ daan ànd, waaye rakk bi dafa demoon beneen dëkk di jàngi. bi mu nekkee mag la ñibbisi, rakkam boobu nag lañu may ki nga xam ne mooy Aysata mu donn ko. waaye Galaay am lu ko naqari lool, waaye li ko naqari yépp tax na mënta defaat benn jëf ju ñaaw, ndax lim def du ko mës a fàtte, ndax lim def xaritam bi réccu na ko ba tax na ñemewul la defaat leneen. waaye nag lim bëggoon mujj ko am, ndax Aysata mujj nañ ko may rakk borom këram. léegi nag Galaay di ànd ak rakk borom këru Sàmba boobu, comme Sàmba mu nekkoon xaritam te léegi nekkatu fi, muy ànd ak rakkam boobu mooy borom kër Aysata ñuy sàmmi. am nañu lu tollook 4 at jàpp juróomi at bi xew-xew yooyu paase. doom ki nga xam ne mooy Aysata bi màgg na ba am 2 at, waaye ci diir boobu nag ki nga xam ne mooy Aysata jëlaat na ëmb ci rakki ki nga xam ne mooy borom këram di Sàmba. borom këram bi di Sàmba rakkam bi nga xam ne moom lañ ko may, Aysata dal di jëlaat ëmb ci moom. rakku Sàmba bi di sàmmi di ànd ak Galaay comme ni ko Sàmba daan defee, ñu wéyal seen kóllëre googu ba benn jamono ñoom ñaar ñu ànd di waxtaan. léegi nag fàtte commencé naa am ci Galaay, fàtte na lam defoon. ànd ak ki nga xam ne mooy rakku Sàmba bi ñuy doxantu ci àll bi di sàmmi ba àgg ci Daqaar googu. bi ñu fa àggee Galaay daal di wax rakku Sàmba bi ne ko, ndeysaan sama xarit bi de garab gi bi ñu nekkee xale dañ fa daan toog di waxtaan, te ñu fay toog ab diir waxtaan. noonu ñoom ñaar ñu daal di lal seen laltu daal di toog ci ron keppaar gi di keru di waxtaan. ron keppaar gi nga xam ne mooy bàmmeelu magam bii di Sàmba. waaye ndeket nag yooyu fa nekkoon te mage ba ñu rey leen yu ci bëri ñu jaay leen, am na benn nag boo xam ne jamono bi ñuy rey Sàmba nag boobu ab sël la woon, nag bu ndaw la woon. léegi nag bokk na ci kuy yi gën a mag ci nagi Sàmba yi, boo tax na rakku Sàmba bi dafa àndaale moom bi muy sàmm di ko sàmmaale. kuy boobu nag di kuy ba am bopp, dafa jékki-jékki rek moom kuy bi, moom nag bu mag bi daal di xiiru gu foor sax. ñoom ñu daal di jaaxle ndax ay sàmmkat lañ, xam nañ ne nag bu xiiroo rek am na lu xew. foofu ku ne di xool gauche ak droite. Galaay jaaxle na waaye xamul lu xew ndax dafa jàpp ne nag bi dafa am lu mu gis ci àll bi. noonu nag bi nag daal di ñëw ba fi nga xam ne mooy bàmmeelu Sàmba, daal di samp béjjén bi commencé wàq. bi mu wàqee di wàq ba mu yàgg rek Galaay xelam dem na fii mooy bàmmeelu Sàmba, mu daal di dàq nag bi. yow naree dàq nag bi rek nag bi buur nar koo mbëkk. Galaay daal di arrière
rakku Samba bi dane waaw nag bi lan lay def nii waaye rakku Samba bi li ko jaaxal mooy gis na Galaay di ko dàq waaye Galaay saa bu naree jege nag bi nar ko mbëkk mel ni kuy bëgg a xeex ak moom mujj gi rakku Samba bi ne ko te ngaa bàyyi nag bi est-ce que fii xaalis nekk fi wala dara luñ fi suul ba tax na mu bëgg koo sulli Galaay nag daal di tiit waaye jàpp na ne buñ fa sullee dañ fa fekk dara ndax yàgg na wala ñu fekk fa ay yax te kenn du xam lu xew waaye nag bi dafa sulli di wàqit ba mu yàgg mu daldi sulli li nga xam ne mooy jaasi ji nga xam ne moom lañu lëmasoon yëree magam boobu di Samba jaasi ji daldi génn yére bi génn takk ripp ak deret mel ni tey lañ ko reyoon foofu ki nga xam ne nag mooy rakku Samba bi daldi xool ki nga xam ne mooy Galaay daldi tiit moom itam mu daldi wàqi daldi gis néew bi mu ko sullee rek rakku Samba bi daldi gis jaasi ji ni mu takkee deret mu gis yére magam bi ci lëmës mu xàmmee ko gis néewu magam bi daldi tiit daldi sigg xool Galaay xool ko Galaay bi mu demee ba nar a wax nag bi daldi buur ak mbëkk ko bi mu ko mbëkkee mu daanu rakku Samba ji nag daldi comprendre nag xam na kon kii moo rey magam foofu noonu Galaay daldi jug rek daldi yuuxu rek daldi jëfur rek yuuxu daldi wax ne man maa reyoon sama xarit bi Samba ndax dama bëggoon soxnaam sii di Aysata bi ñu nekkee xale te mënuma koon a wax daldi futteeku def yaramu neen def taatu neen daldi dof yenn ma ay loxoom daw yuuxu dugg ci dëkk bi nag jëfër di wax problème bi nga xam ne xew-xew bi nga xam ne xewoon na ci digganteem ak xaritam ñépp daal di koy comprendre Aysata tamit daal di jooy bu métti daal di waat ne bu dajee Galaay dina ko rey waaye rakki Samba bi nga xam ne mooy borom këram daal di koy defal ne ko kii dof na ba pare ki yàq na àddunaam xew-xew boobu nag defoon na kersa ak gàcce ak naqaru xol bu métti famille ki nga xam ne mooy Galaay seen parents yi ak kóllëre gi doxoon seen diggante yàqu na yaxet parents Galaay yi daal di am lu leen naqari nga xam ne dem na ba papam daal na crise daal di feebar ba ci la ñàkkee bakkanam moom Galaay nag daal di nekk ab dof di def yaramu neen di wër ci mbedd yi yaayam nag naqara ak kersa jàpp ko ba mënatul a génn biir kër gi lii di xew-xew bu doxoon ci diggante Samba ak Galaay ak Aysata xew-xew bi nag xewoon ci dëkk bi ñuy wax Taafu